liñ ma wax yu rek lay topp kon kenn warul wax ci diine ji lu dul ne danga koy teg ci loo xamante lu leer jàng beneen mbir mi moo ni jigéen war na moytu al buruz mooy di feeñ ci kalamu góor ñeeg toog ci kalam taabal góor ñi nii wala ci télé yeeg écran góoru àdduna bi yëpp di la gis ngay wax déedéet gis nga Ibn Taymiya dafa bind benn téere mu tuddee ko tafsir ayat ashkalat ba muy ñëw ci baatu al qawm baatu qawm cib cosaan baat boobee góor ñee ko moom ñu déglu bu baax li ñuy wax cib cosaan moo tax mu ne laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisa mu ne qawm foofee mooy góor moo tax mu ne wala nisa wala atf lil mughayara boo ne diw ak diw ñëw nañu mooy ñoom ñaar bokkuñu ba mu ne qawm ak wax nisa da ngay xam ne nisa kon dugg asalatan ci cosaan bu ñu ne qawm jigéen duñ ci dugg li tax nag arab yi jël baat boobu qawm jégleel ko góor ci cosaan Ibn Taymiya di la wax ni ndax baat boobee ak li ngay dégg qayyum qiyaam qawaama baat yi yëpp lu ñu tuddee al ishtiqaaq ñoo ko bokk fu ñu leen tibbee ñoo ko bokk source bi te baat yooyu yëpp boo ko xoolee al maana al asli al aam mooy maana bi nga xam moom la am ci cosaan lu muy tekki mooy al buruz mooy génn feeñ wal quwa te haadi al maani laa tunaasibu al mar'a wallahi laa tunaasibu al mar'a te maana yi méngoowul ak na yàlla bindee jigéen waaw jigéen nag toog ci télé bi ci caméra yi tegal leen naam salle de conférence góor ñee ngeeg nangam ak sangam ñuy wax wala ñu ngi ci YouTube bi di teesante góor live ak yu mel noonu loolu du seen wàll mooy ñu dem fii al mujtamaat an nisawiya ida saxa taabir mooy ñu dem ca jigéen ñi bi langu jigéen ña bu ñuy jàngale ñu jàngale foofe bu ñuy wax ñu wax foofe bu ñuy gindi ni ñu gindi foofe surtout nag bu nekkee ni allié yi mbokk jullit ni gàtt na lool bu nekkee ni allié man damay gis ñenn ñoo xamante ni dañuy def seen live yi ñu leen laaj ñooy waa masala bay'a allahul mustaan te ñu bari ci ñoom seen allié dafa gàtt nangam ak sangam yàlla na yàlla yaram nit ñi kookee di wax loolee wala ñooñoo di wax loolee mën nga leen indil 100 personnes yoo xamante ni ñu ngi leen tuddee masala bay'a at bu nekk mën nañ leen bindal bind gu bees ci diine bila mubaalaxa at bu ne 100 personnes ci ñooñu at bu ne ñu leen di bindal bind gu bees bàyyi loole ñooñu di wax loolee da ngay gis ñoom ñooy def istidaafa invité wala bokk ak jigéen yu ni men ak ci góor yu nga men yoo xamante ni la ñuy wax li kenn bare xamuñu ko diine l'islam lañ ca jàng matul 32 pages ñuy wax waaw ñii nag lan lañuy wax allahul mustaan la ñuy wax ci ñoom wala daal bokk jullit jullit dafay am al manhaj al waadix mooy yoon wu leer wa sidq fi l kalam ala al muxaalif wa lil muwaafiq mooy ni ki nga wuteel ak ki nga jubóol da ngay nekk koo xamante ni munsif sadiq yaay xwaan